ñu ngi leen di jaajëfal ci sunu chaîne bi di leen wax nga abonné bu fekkee ku bees nga. ñu ngi ñëwaat ci sunu deuxième partie Seleke ak Yale mooy histoire dex gi ak waa dëkk bi. bii nag mi ngi tudd xale bi ak yëngu-yëngu dex gi. ay année ci kanam ci Siré demee dex gi dafa calme. am ñëwaat ci dëkk bi xale yi nekk ci dex gi di waat naan ñoom kuñ ci tànn pour jox la dex gi jabar da ngay nangu. mais benn bis dañ jekk ba ci yàgg rek dex gi goxil benn xale bu doy waar bëdi bëla ñu tuddee ko Mayna nag mooy am ndox mi avant muy wax. juddee nag waxul jooyul dafa judd rek noppi di déglu. Mayna commencé màgg di waxtaan ak jën yi di dox te solul dàll waru dex gi mais du feebar dara du ko jot. bu toogee ci wetu dex gi nag vague yi day calmé wu du def dara. day taw normalement ci nawet bi ba garab yi di fàq mais kër Mayna moom du def dara. suisu ndox sax du toq ci kër Mayna. après si la magu dëkk bi ñëw gis Mayna pour waxtaan ak moom. am pouvoir bi Mayna yor fan la ko jëlee mais Mayna moom pouvoir am daawul nekk foofu di wax wala lu muy xalaat. pouvoir am mi ngi jóge woon ci dex gi. mais Mayna moom mi ngi màgg ci wetu dex gi la dëkk. mais dañ jekk ba si yàgg ay bateau yu ngande di ñëw ci dex gi pour yëngal ko. bu mujj gi dex gi commencé waat yëngu. benn guddi nag Mayna gént nekk ci booru dex gi tàllal loxo yi. mais ci ginnaawam dafa am taqandeer bu ñuul bu fa nekkoon. ba mu tourné nag gis ni benn rab la bu tudd Jamaaro. bu yàgg la bu newoon ci village bi. mais Mayna ba mu yeewoo xam na ni dex gi soxla na ko. mais si la dem xooli yeneen xale yu juddu ci dex gi comme moom. kenn ku góor kuy way taw mi. ku jigéen koo xamante ni jooyam day meññal suuf si. ak benn jirim boo xamante ni jën yi ñoo ko yar. Jamaaro nag ba mu feeñee Mayna moom dafa mujj dem dajale ñi judd ci wetu dex gi ñëpp. kenn ku góor ku ñuy wax Ilimaan moom daan way rek day taw. Mayna moom bëtu ndox la yore ak keneen ku ñuy wax Yaasira. benn xale bu noppi woon la moom. yam dafay meññal suuf si. ak kenn ku ñuy wax Ndongo koo xamante ni nappkat yi ñoo ko yoroon. moom moo gën a xam jën ci dëkk bi. ñoom lañ daan wax les 4 rives. kenn si ñoom ku nekk am na lu mu daan représenté ci dex gi. mais benn guddi boo xamante ni weer bi dañ ko jàpp ñoom ñëpp dañ toogoon ci booru dex gi. dex gi yëngu vent bi di jóg foofu ñuul kukku. après Mayna jël parole commencé wax. Mayna ni leen Jamaaro ñëwaat na te moom rab bu yëg boppam la. ku mu jàpp ci dëkk bi dalay fàtteloo dootoo xamati fan nga nekk. ñu jekk ba si yàgg rek mu ni selaw ñu xool ci kaw asamaan si ñuul kukku. ndox mi ñu gis ci benn nit koo xamante ni amul bët amul gémmiñ mais mu yore kanam gu rëy. waa dëkk bi ñëpp jaaxle xamuñu loolu lan la. ndegete kooku mooy Jamaaro. mais moom da doon wax te wax ji amul son mais ñëpp a ko doon dégg. Jamaaro ni leen dex gi daf ma bàyyi mais yéen a ma defaraat. yéen a fàtte seen magu dëkk bi liñ fi bàyyi woon. way yéen ma daan defal sarax yéen ma daan jox yooyu yëpp yéen joxoo leen ma ko moo tax ma dellu si waat kon yéen a ma defaraat ndax dex gi moom daf ma beddi woon. après si la Mayna jóg commencé dem wuti Jamaaro. ni ko dex gi fàttewu la de xàmmee na la bu baax. ñeneen ñëpp def benn cercle. Ilimaan moom commencé way. Yaasira commencé jooy. Ndongo moom si la bàyyi jën yi ñu commencé dem. ñu jekk ba si yàgg rek ndox mi commencé waat jóg. mais jógul pour gaañ leen mais dafa jóg ànd ak benn lumière bu yàgg. lumière bu calme bu rafet. mais lumière bu am doole la. mais lumière bi ban demee ba ci kanam Aminata la génnee Boubacar ak Sira. Aminata ak Boubacar mooy jëkkër ak jabar yi ñu joxoon dex gi pour sarax. ci leen jekk ba si yàgg rek Jamaaro commencé arrière. Jamaaro dafa arrière nag mais demul carrément. moom nag mi ngi làqatu ci benn garab bu newoon ci dex gi bi nga xamante ni foofu la salte yeeg yi newoon ci dex gi yëpp daan taxaw. mais mi ngi wax nit ñi nekkoon foofu naan leen dinaa leen jox force dex gi bu ngeen ma joxee jabar. temps boobu nag Mayna ak yeneen kaat yi
lay juddu woon ci wetu dex gi di garder waa dëkk bi. lan xam ni Jamaaro li koy xeex ñoom ñëpp ñu boole seen doole moo tax ñu mën ko xeex. après si la Mayna ni waa dëkk bi léegi foog ñu xool beneen méthode mën a def pour protéger dex gi ak waa dëkk bi yëpp. ni léegi kenn dootu fi nekk di joxe jabar wala dem si wetu dex gi di waat naan kun fi jox kun ci tànn pour mu nekk jabaru dex gi da koy nangu. léegi dañuy booloo suñu xol ak suñu xel yëpp pour défendre dex gi ak waa dëkk bi. si la Mayna ni man maa ngi juddoo si dex gi, man maay garder dex gi, man maa koy protéger. nee na ku laal dex gi moom ngay laal. après si la waa dëkk bi yëpp xale yeeg mag ñi ñëpp si ñe ni waaw loolu la ñuy def léegi. ba nappkat yi léegi balaa ñuy dem nappi loolu la ñuy wax. même benn ministre bu ñëwoon ci dëkk bi, ministre de la pêche ba mu ñëwee dafa d'accord si li Mayna wax ba mujj gi xolam dafa fees ba muy jooy sax. ay at après ba léegi Jamaaro ñëwatul, ñu yaakaar ni ñoom tamit Jamaaro dootul ñëwati parce que Mayna gagné na ko. mais dañ jekk benn guddi ba si yàgg rek mu commencé lëndëm. si leen gis benn taqandeer buy ñëw bu ñuul kukk yore ay loxo yi ngande commencé leen yuux ni leen dangeen yaakaar ni mën ngeen ma fi jëlee ak ay way, ni leen man maay dex gi, mënoo leen ci man dara, Mayna mënul ci man dara. si la Mayna dugg si dex gi ñëpp yaakaar ni day daw fekk Mayna dawul, moom mi ngi doon dem pour xooli Yàlla nag moom mooy rabu dex gi. Mayna nag ba mu duggee si dex gi xalaatul li ko fa mën a fekk, ragalul dara. mais ndox mi da ko accepté comme yaay ak doom rek nin mel parce que Mayna ci wetu dex gi la juddoo. moom dañ jekk ba si yàgg rek gis ko si wetu dex gi, kenn xamul kuy yaayam, kenn xamul kuy papaam, mais Mayna moom mi ngi feey di dem rek. moom nag lu muy gën a dem ndox mi di gën a yéeg, mais lu muy dem mi ngi gis ay kanam yuñ fàtte, ay xale yu jooy, di gisaale tamit waa dëkk bi daan waat si kanamu dex gi. moom loolu lépp ragalul, mi ngi continuer di feey di dem rek, dem ba ci suuf fa dex gi gën a xóotee am lu mu fa fekk ku ñuy wax Nama nag amul forme amul baat. Nama nag lu yàgg la, moom moo fa njëkk sax Yàlla di rabu dex gi. Nama nag benn lumière bu ñuul la rek tourné ci kawam. Mayna nag jege ka lu mel ne benn esprit bu wax ak moom. maa ni Mayna yow ñëwoo fi pour gis ma, mais danga fi ñëw pour yeema. ni ka Jamaaro nag doful, xam na li muy def bu baax. ni ka faaw nga yor xel mu baax pour xeex Jamaaro, ndax Jamaaro kat moom am na xam-xam, am na doole, te moom tamit rab bu soxor la. si la Mayna xam ni nag kon combat bi pour mu gagné ka du pouvoir moo koy gagné wala di yëngal dex gi moo koy gagné, mais lu yomb rek la war a def. la jël benn xeer def ko si dex gi, ñu commencé waat wayu xale, bàyyi waat yi daan waat ci kanamu dex gi, loolu rek la def. mais bu mu jógee ci dex gi nag si suufu dex gi fekki fa Nama, moom dafa ñëw di jooy. moom nag temps bi mu nekk foofu yëpp pour lu mu xeexee Jamaaro moom mi ngi gën a gagné terrain wam di gën a màgg. moom xam na ni bu profité wul fii bu Nama ñëwee du mën a gagné combat bi, parce que xam na ni Nama moo ko mën, moo ko ëpp doole. xam na ni aussi guerre bi muy guerre ak moom du am violence te duñu juboo tamit. waa dëkk bi nag ñoom ni pour ñu xeex Jamaaro faaw ñu commencé waat way, mais ban commencé way rek dex gi dafa commencé waat yëngatu comme xolu ku feebar. dex gi Seleke nag amatul dara, nappkat yi dañuy dem duñ jàpp dara, xale yi di jooy ak xiif. Jamaaro moo commencé gagné. Jamaaro nag di avancé si dex gi ba waa dëkk bi mënatul am dara. ñu jekk ba si yàgg rek Mayna ñëwaat. Mayna nag ba mu ñëwee moom indiwul arme, indiwul dara, indiwul xaatim, indiwul dara. dafa ñëw ak benn leget am ndox mu leer naññ boo xamante ni ca biir la ko jëlee ca suufu ndox ma ca Nama ba mu demoon, moom moo ko jox. Jamaaro si la tiit rek génn ñëw ni ko man mënuloo ma dara, mais Mayna moom dawul. ba gën a avancé dem ba ci digg dex gi si la fa sukk. nga commencé way yu simple, way yu njëkk ya nag la daan way. jekk ba si yàgg rek dex gi jóg, mais dex gi nag merul. si lan commencé waat saraxe, ñi di fecc si taw mi, ñuy gis jooyu Boubacar ak
Aminata commencé dem yoonam. waa dëkk bi yëpp commencé woyal dex gi. ñu jekk ba si yàgg rek Jomaaro yooxu commencé formé wu ndax mënul woon dékku li ka Mayna def moo tax mu commencé disparaître dem yoonam. mais ñoom ñëpp ban xëyee suba nag dex gi dafa ñëw mel ni mu melaatoon set wecc